ne fecc dafa araam tuumaal nga Baay Ñas law ba daal di turaabu aqdaamu taha arqusu dëhra duuna maay bàyyi na man su ma gisoon fu yonent bi dëgg tànkam kon danaa fecc léegi nag yow saas mébét def lu xaraam ci diina ban àtte la dafa xaraam mébét def lu xaraam parce que tey boo téye woon kaasu ndox bi ne xaama naan sàngara waaye am na fu xaw yi xëy ne boo naanee sàngara nga naan newal amaalu bi niyaati kon lan moo tax bàyyi wucc fi yëpp waxul ne su ma gisoon fu yonent bi dëgg tànkam ma woor waxul ne su ma gisoon fu yonent bi dëgg tànkam ma jàng kaamil waaye mu ne su ma gisoon fu yonent bi dëgg tànkam dinaa fecc ñun ñoo war a gis yonent bi dëgg tànkam parce que moom mënta gis yonent bi dëgg tànkam walim laa wa aynil yawma aynu muhammadin sarasiruhu fii haykali warwaayi mu ne man maay jëmm yonent bi jëmm yëpp na mu ne waaw bàyyi bi nga ko waxee tamit bàyyi feccul ma ne ko bàyyi ngi fecc di président Barrow bu ñëwee ne la ah dafay oustaz gis naa sa programme yi ni xam daal dama laa bëgg a tabaxal kër léegi président Barrow mooy ñëw sumeeku di ko tabax wala léegi nag su fekkee ñeneen la ebañ tabaxal la ko pare maçon yi ko tara moo ñëw tabax ay ndawam la yebal ñu ñëw tabaxal la ko may leen bàyyi bi mu ne fu mu gisee dëgg tànk dinaa fecc ñun ñi la yebal ñoo ay ndawam ñoo ko koy feccal parce que moom président la du fecc président bi tey turel waaye boo yomee fi tali bi ñee la ku defar tali bi ñu ne yaay jàmme ku fa masa kon moo masa doom alhamdulillahi walabdulillahi wassalatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi lfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim maa ngi nuyu mbokk jullit ñi yéen ñuy suivre ci page bi di Ndaanaan Faydu di jéggalu ci gëj a def vidéo yi ci uniquement pour page bi te itam am na benn système boo xam ne daan nañ ko def de temps en temps mais ñu gëjoon ko def mooy gis loo xam ne naka su dul noonu la ñu ciy tontu parce que damaa gis ne jàngale bi moo ëpp solo fii ak yaa ngi jàngale rek yaa ngi yeete te tontu pour gàggante sax yenn saa yi nooneel lay indi te loolu ñun bëgguñu ko waaye dafa fekk ne vidéo bi ma jiital nii ba ma ko dégloo damaa tiit dama am tamit lu ma naqari ma fàttali ko waxu Baay Ñas fi mu waxee woon laa nulaayinu man yasubbu tariqana fa hunaaka yaxbasu miqwali wa lisaani Baay mu ne ñun duñu maslaha ak koo xam ne dafay saaga suñu tariqa mu ne foofu noonu ci kuy saaga suñu tariqa foofu ngeen di déggee ñaawaay ak suñu wax ak ñaawaay ak suñu làmmiñ kii nag man dama jàpp ne li mu def nii moo gën a bon saaga Baay Ñas li mu def nii moo gën a bon saaga Baay Ñas parce que tuuma la tuuma boo xamante ne Baay Ñas dafa set ci loolu waaye man li may conseillé sama bopp di ko conseillé mboole muqaddam yi waxuma taalibe yi muqaddam yi laay waxal mooy nañu jàng gis nga tariqa bi mënoo cee nekk njiit bu jub fi ak jàngoo parce que yow da ngay bëgg a defar sax foog ne yaa ngi defar fekk da ngaa réer yaa ngi réeral xam nga li yàlla wax ne afaraayta man ittaxada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilm yàlla ne xanaa gisoo ki nga xamante ne dafa topp bànneexu bakkanam def ko yàlla di ko jaamu ba man yàlla ma réeral ko ci xam-xam nit ki buy wax day foog ne xam-xam lay wax waaye fekk yàlla moo ko réeral ci xam-xam li muy wax du xam-xam képp ku jàng sa àlluwa bu bëttee rek ba nga xam sax lu ñuy tuddee balaaga ilmul balaaga xam nga lu ñuy tuddee siratul mubaalaga mooy waxin woo xam da nga koy wax pour wone màggaayu mbir mi ba mel ni da nga ëppal xam nga li yàlla di wax ci alquran ruusu shayatin di ko mellalee ruusu shayatin ci nit ñi lay waxal te nit ñi xamuñu ruusu shayatin nu muy mel waaye loolu siratul mubaalaga la bu fekkee ne Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ne man su ma tegoon sama tànk fu ko yenent bi tegoon kon di ngeen gis ma fecc danaa fecc mu ne Baay Ñas feccul joxe misaal bi mu ci joxe ci ne Baay mooy yenent bi joxe misaal ci ne président bi waa léegi d'accord nañ la nangul loolu léegi ñi àndoon ak Baay nag xanaa kay ñooñu la Baay diggal xanaa Cheikh Ibra Fall fan la mos a feccee Cheikh Ousmane Ndiaye fan la mos a feccee Seydou Ali Cissé fan la mos a feccee dégg nga demet nag ñoom ñëpp Thierno Hassan Deme fan la mos a fecce ñoom Barham Diop ñi àndoon ak Baye Niass radiyallahu anhu 25 ans fan la mos a fecce Papa As fan la mos a fecce kan ci ñi ànd ak Baye moo fecc kan kenn bal ñoom ñëpp dañ lay wax ne Baye fecculuwul ba pare Baye Niass radiyallahu anhu bind ci Kashiful Albas laysa tasawufu labsu suufu tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun noir sur blanc Baye ne fecc du tasawuf yow nga ñëw bëgg a feccal ñi nga àndal ñu bëgg a fecc nañ fecc mais bu leen ko tuumaal Baye nga ni tamit ci ba tey ci côté xam-xam li ma ne nañu jàng nga ni def taman nii ci dara lu xaraam dafa xaraam da ngaa jum xanaa xamoo
loolu yëpp ba tey ci siixatul mubaalaxa la. Maryam lan la waxoon yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya aka neexoon ma dee njëkk lii di am. boroom xam-xam yi wuute ci lan lay wax ndax mettitu wasin bi la wala gàcce bi nga xamante ni moom moo ko dara daal waaye mu ne aka neexoon ma dee njëkk lii. yàlla moo ko teg nattu waaye muy mbébét dee woon njëkk nattu bi di ko def. c'est comme si que dafa bañ nattu bi waaye déedéet waxin la buy wone ne maa ngi ci naqar maa ngi ci tiis maa ngi ci mettit. nee naa la olof yi dañuy wax ne su ma amoon saaku xaalis damay daw ba rëkk. mosu ñoo gis ku am saaku xaalis daw ba rëkk. nañu ragal yàlla ragal deru waliyu yàlla yi ku toll ni Baye Niass radiyallahu anhu saaga gënu ta rëy lii nga ko wax ne moom dafa digle fecc wala képp koo xam ne dangaa ne fecc bokkul ci fayda dangaa tuumaal Baye Niass. déedéet yow yaa tuumaal Baye Niass nga baal ma li tax ma ne nga baal ma mooy mbokk taalibe nga sëriñ nga waaye dangaa jum. booy feccal utal ko sa layu bopp itam waaye munoo ko layee alquran munoo ko layee xadis munoo ko layee waxu Cheikh Tidiane munoo ko layee waxu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu munul nekk. nañu yeewuwaat nag ñun ñiy toppe nañu yeewuwaat xoolaat ñi ñuy toppee xam-xam. Baye Niass radiyallahu anhu waxoon na mu ne laa budda an tuqaddima taalluma il faut nga jiital ak taallum mooy jàng waxul xam-xam de il faut nga jiital jàng. tey ci ilmul balaaga boobu ma doon wax rek nit ki bu jàngoon ba xam lan la ñuy tuddee tawriya ak tawriya nga wax benn mbir fekk na jubluwoo ci xaqiqa bi majaaz bi nga ci jublu nga wax benn wax fekk yow jubluwoo ci wax ji ci boppam loolu la ñuy tuddee tawriya. bu nit ki jàngoon ba xam lan mooy mubaalaga dana xam wax joo xam ne dañ cey jublu xaqiqa bi wala dañ cey jublu majaaz bi. waaye bu fekkee ne nit ki xàmmeewul sàmba xàmmeewul demba te wax ji ñuy wax arab la mu ne daf koy firee ni mu ko déggee moom boobaa dafay indi catastrophe bu rëy ci ñi koy topp. loolu nag dafay am ci waxu shi'ar te il faut ñu bàyyi xel ne tamit Baye day woy Baye buy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam den saa dafay utiliser uslubu shu'ara. shi'ar nag moo gën a bëri asalib balaaxiya. ku jàngul balaaxa da ngay jaar ci mbay bi rek da ngay jéem a firi Baye waxu Baye fekk yow li ngay wax ni boo ko waxee ci kanam mu ñu jàng sax dañ lay ree. nañu ragal yàlla yàlla defal tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah.